Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Agence immobilière Diaspora Sopunabi, ñeu ngir réaliser sen rêve. Yow mi bëgg terrain, papier yu légal. Ñewul fi ci Diaspora Sopunabi, mën nañ la jaay terrain, défal le plan, gérer les sawal construction ci nañ ko bëggé. Seen yene moy, bép sénégalais am dëkk way, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi. Thiès, adresse 2 voie Nguente, près de la mosquée de la Zak. Bu ngeen bëggé digg digg dal, ñu ñatt ci walum suuf. Jeexna fi ak Diaspora Sopunabi da fay teggu ci deug and ak djub ak djubal Diaspora Sopunabi moy solution bi wor bala nanguni yonent bi def ne mission rek muy bes bi mo koy déclarer ni ko sa mission jeexna ba bamuy tollu fofu du nanguni min ci yon te dal lol waye bamu deme ba xamni tuddewul julit yi Muhammad yoon tuddewul julit ya muhammadiyun tuddewul ayatul qur'an ya qurashiyat tuddewul ko hashimiyat yalla xamni wacce na waset ci lako indile al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina wa mu jeex tak wacce na waset wa fofu lako sibiru jappe sibiru bobu ko yobal akher nga xamni begul ben yon ci dunda chonna rek waaw lumu ñaan yalla mu may ko domb ko lu ko upp ci bor bi da kérok bi mu ko ñaané ci ghazwatu badr ni ko na ko dakk ta amul luddul une poignée de faible waaw ni ko na ko dakk te tout une armée ngi ci kanam mu ni yalla na ko dakk na dakk ñi waaw ci ñu neew ñi and ak man amuñu dara waye na dak waaw c'est un lolu c'est un bi ñaan ak bi taxaw ak bi tiñel c'est un lolu ak bi tiñel muhammad tiñel yalla lax bam ko waxe ñepp degg na ñaan gi waaw bam ko waxe ñepp degg na ñaan gi ja la ko waxe ni ko ñi ñak solo ñi taxaw bo len baye ñu alku dotulo am ci ko suuf kenn ko la jamu jamu gi yalla ci sawal kon nak li ci dess man je m'en fous wa dal di taxaw fele le len dugg bañu gañe xare ba xamuñu ghazwatu uhud ñew ñu yititeru yalla fexé bañu gañe len wa da kérok lañu ëpp mbolo ci lañu ëpp ganna yalla fexé bañu gagné le parce que légui adressé tuñu ci yalla ci sen titre ñu adressé lool la du lenen pour wax la ni yalla gis nga ki bind téré bobu tañu diko saw non def naka la ko waxé ti un risque qui s'appelle prière ñu yalla santané prière naka lay nek ti risque lu meunu ñu ko deg mané xana jangul en sidil hajj mali mawdo wax na ni boy ñaan yalla bu ko ñaan luddul fara de mu boko defé mu gañ la da dafa xamni dang koy photo mak mu toll ni yalla di gérer des milliards et des milliards d'univers par jour amul nokoy ñaan luddul akara wala beñi lolu manul nek lolu manul nek bu ko defé boko ñaané luddul farata mu gañ boko ñaané farata yi da fay sét farata bi ndax sa priorité la wala du sa priorité bu dé sa priorité mu daf ko bu ko defé yit dina xam ndax mat nga ko wala dét ci la lay dompé wa domp bu metti di sét ba xam lal def nako muhammad ci ghazwatu badr def nako yont yalla suleyman ci projet mi parce que yont yalla suleyman dafa xey rek ni yalla def ma yonent def ma bour wa bu ko defé sama yonent protéger sama bour sama bour protéger sama yonent
té lolu bëgguma ko ko amati ci kaw suuf yalla ni ko joxna lako yalla ni ko joxna lako motax kérok bi sidna umar di wax yonent bi ni ko jugal nak waaw ndax yonent baangi ñu ko wut ken gisuko wallahi ndeesat ñu ko wut ken gisuko ma nga nekk ma nga lal ben sagaru ndess ci ko ñu jakk ji teud fa parce qu'il était fatigué physiquement la wax ba sidna umar fek ko liko gor gu baangi ay way jogal wacc aduna yep ngi dag wut ci la bour bummi prince borom alal borom xam xam ngay teud ci nes gu bon gi nesan mu jog bu yaru niko de nga bëgg ma soppi nubuwa gi mu nek nguur lol nga bëgg legi mu soga fatali ko ni neké ci daara la nek waye nekul ci nguur waaw mu daldi koy tout mu daldi koy tout parce que faté won nako ndax yonenti bi agon na fo xamni defé won nañ ni defay xey rek ni may bour bi te bu ko defé rek sunu borom fu dundi gam amul sax wérante waaw lolo tagné mo woko waaw ni ko aturidu ha kisrawiya waxam bu gatt ba kenn musuko deg aturidu ha kisrawiya wallahi ndeysan sina umar di lox xamni nugo wo bokul ak nguur waaw du ben nu bu wakay nu mu reey reey borom da fay nek ndongo dara waaw nu bu wo lu mu reey borom da fay nek ndongo dara bu ci genné rek yalla yatam wa dal waaw lolou moy li ci nek wa taxna sidna umar mujuna wa jere nak xaw def nak parce que mom tendance mo don nek organiser mo nek nguur ñuy nguuru te baxul de do nga dara du nguuru bu nguuro rek at na tukki ma la ko wax ba yalla dogal tabarkalla lolu mo fi nekkon pour yonent ci waye yonent yalla dawuda mom beggul lolu limu bëgg moy yalla jox ko nubuwa jox ko nguur bu ko déssé nguur gi protéger nubuwa gi nubuwa di protéger nguur gi yalla défal ko ko nak bayiko ci nak ci ndatata lax waaw bayiko ci nak diko sétan mu dem ci ba dajalé ay projet yo xamni kenn xamul na ko tal dëkk mu né da fay def dara dem ba amatul luma lek ñaar deureum amatu ko bu ko defé mu wo chef architecte yi mu ñew iram diko naka lañuy def mu nekk man kay xaw parce que man li ma man yépp lepp nga ko té do fay bar diko nek man buma waxati sax lu jëm ci projet té may ray ben ñan parce que amatu ma dara waaw lepp lepp nga mako ñaan mu jaxlé lool urus lool sunu borom wa afariti afarit mi del tin ni len ci journé bi la bëgg ngeen jox ko budget yi mu soxla yépp afarit yi tepp bi 6h di la ta jot fu wurs nek indi nañu ko fu jama nek indi nañu ko budget yépp ñu téwal ko mu soga commencé di liguer chantier yi nek chantier par chantier wallahi ndeysan wallahi ndeysan kenn mësul gis lu mel non waye mu juñ ci neex bi japp ko ba waxtu wi mu daan ñaan yalla waxtu wa passé ndax ay fas yu rafet yu muy sétan ak di contane ak di titeru ba waxtu ba passé wallahi xamul na muy def mo ni sunu borom delol jant bi ba fama daan ñaan sunu borom delo jant bi ba fama daan ñaané mu ñaan ba nopi sunu borom baye ci jant bi mu delo fa mu nekkon waye ci chantier yalla ko reey amul taxaway sax ci chantier yalla ko reey te limu doon ñaan moy de ci palé ba waye ci chantier la de teet ñi liggey kenn yemu ko xol du jinn yi du nit ñi
ñuy def kër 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 ndeke deena bu jagg yalla yabal yalla yabal ma niko lekkal tuti ci ciatu yett wi ndax mu daan ñu xam ni nit la mu lekk ci ciatu daan bi mu daan ñepp yo jinne yak nit ñe ni nek gor gi nit la comme ñepp jinne yi ñu top leen yuuxu leen ni leen yeneen ni won lu dara am gel tawk ta xamul ni gor ci deena setal lolu montax yalla bu la maye donfu la on lo ci dara gis nga avariti lu ne man nañ ko ram sama ben bay bu ñu wax lay jijili bay mu ni ma man dal dama am ko xamni najaay la ci man ga te señ jabotu mam serigne touba la me def ma wax ni ba na ngeen wattu ñaar ci seen liggey na ngeen wattu wurus te na ngeen wattu jama mu ni nak man mu ni mom ku yaatu xol la parce que tudé na la yow dom ba dom bi mak la legi te defé na wax gu lako man ko dédé wayé ku ko djégé nak te dëkk ci mboro mom ko jëk wax mu ni ma ma fokk ni afarit yoyu lan ba wattul ñoko def sen alal ba tax ñuy téré ku ci liggé ci walu wurs ak walu jama maniko pourtant spéculation foncière ci la bok maniko nit ñi def nañ ko aada waye baxul ci mud maniko nak ante mawdo neena ad-darura tubihul mahdurat fa neena loroy tax gor di lek mud kon nak taxé amu ci maniko motax Imam Shafi'i mom wote ci loi woné ni nit man nako jëfëndiko parce que sina Omar biñu ubbé Makka ba mo accès lamu jëk laaj moy suma kër gi ma luyé won anam cela signifie que mom joxé na feu vert pour que propriété pouvait am té le deug def loi pour da nga nan ko mom Imam Shafi'i waye téwulit ci wéru lañ ko réy parce que dañ ko door yu metti moy ñi nga xamné ay fanatique lañu ils s'en fichent and waru ko on daganal ñu door ko dañ ko yobbe kërëm mu faatu pour wax la ni sunu borom bo fonké sa bop bu mu upp lamu lay gagné dafa fekk lu tuti mu gagné la waaw Jibril Gueye Samb Gone da ma daan wax ni ma yalla kuma noppi wul ci yow neena ken du la mëna ray wante bu noppé ci yow bu la sankalé maté sanga dé loolu la daan wax té loolu moy dëgg yalla kuma noppi wul ci yow ken mënu la ray waye kuma noppi ci yow bu la sankalé maté sanga dé mom non la deug deug su ko defé mach mo danel Suleyman ak ni mu tollu won ak projet mi nga xamni dem na ba jinné yi découvrir lu ñuy tuddé aynul qatr ta moy goudron indil ko ko pour mu diko def ci yi muy liggéey taw bi bañ ko bëtt wa yépp ñu defal ko ko ci turu yalla motax fele ci Alexandrie ci Égypte dañ ma fa invité won ay universitaire yu fa dajé ni nak dañu bëgg nga défal ñu waxtaan mais thème bi yow ya koy tan ma def ko ci afarit astaghfirullah alazim chetetetete naka la ko indi jox ko tawfiq amida mom sama doom ndey la lu ne sañante nañ mu xol ko ni ma mes cheikh yow itam afarit Il appartient au passé. Voilà, il est ça. Je ne sais pas si je suis un homme d'affaires. Je ne sais pas si je suis un homme d'affaires. Voilà, il est ça.
walay ndeysaan mané ko ñoma munima ñoma pire nak bu ci dessul dara walay ndeysaan ndeysaan munima gissal alquran rek munima ndek lepp ngi ci ndeysaan fekk na xam nga biñu né yalla saga na magi quraishi ba desselu len dara mag ñepp dajalo def sen texte ba ñu diko tudde sahifa wa ñu wax ni dañuy exécuter yonent bi dotul bok ci sen société xalé yu sob yi and ak momit dañ leen di exécuter mag ñu doyati yi and ak momit dañ leen di exécuter ñu def ko wala bi bind ko wa soko dem taf ko ca kaaba ga bo wara xey nak ku nek sanité sol ce manteau bu joge Iran ak sa bot yu joge Turki ak sa jasi wurs bu joge Oman ñu wara fa dajé nak warso ko signé ko ndaysan ndeke max ga lek nako xam nga max sunu borom def ci woné katana parce que max am lu am na mbubu mais amul yaram boko xolé rek gis ko amul yaram mbubu rek la am mais amul yaram ci biram kiko ci niru di safan ba moy watar watar am na ay bi mais amul biti setlu ko rek dandan setlu watar ta yu no jang dano dem di sangu ci deki di gis watar nga xamni bo amé lula dok bu mu nacc bo jélé watar légui taf ko ci mom mom ko légui ray microbe bi ci nek waaw ta watar amul jar bu ko eumb lumbu deret la motax ba legi arab yi señ ñu ko wutal tour ñu tudde ko alaq khalaqal insana min alaq waaw motax amagul tour ci arab bu legi comme ni nga xamé ni mah amagul tour ci arab bu legi al arab lañ ko tudde waaw ma dagitu suuf lañ ko tudde waaw c'est un lolu yalla nga xaar parce que noppegul ci mah te noppegul ci mom te li mah man ken mënu dana tabax montagne dana danel montagne c'est un lol pour wax na ni limu bëgg rek lay def limu bëgg rek lay def wa defé nak sidna hamza xam nga yonent bi def ni wayjur wu am fayda la nga def ni ku am fayda la néna ku sérieux la mom itam jom japp ko ba nangul delu gannaaw ci ni muy protéger yonent bi waye gis na ni sahifa bi catastrophe la parce que dinañu exécuter yonent bi dinañ ko dakk mok famiyam dinañ ko dakk mok xali yi mu andal dinañ ko dakk mok magi taxat yi mu andal te mom kon ci kan lay adresser ndax mag ñepp bayi nañ ko muni kon yalla ci dess muni waw yalla mi ma xam lamu dalé def ci savane ba légui naka la koy ñaané lenen muy li mawdo daan wax ni loni yalla duko sétan sétan na lu ko gis il faut que ñu xamni yalla loni duko setan setan na lu ko yes motax mawdo daan wax ni wa senegal jaral luñ ma tekki sama saket ndax duma xam buma ko de dello dinañ ma jappelé welété wa ba ñu tollo ni lañ ñuko jangal motax on se méfie lolu moy li ci nek il faut dire la vérité wa motax do nit da ngay bayyi nit yene la xolam rek joxal waye do jog rek ni demay wut nit catastrophe cheikh nangou ko catastrophe jog wuti nit catastrophe fetal ko xamni xefam rek munu loko defar nga ni dem ci wut jummi loko doye ta xefam rek man loko defal nga ni dal ci wut jooni lokoy doye
la koy doy man koy wax sama xaritu ko xam ni no bokkat mu ñu juddondo mais dom bi da fay topato affaire journalisme gennagul sax man ko nang ko digal ni ko journaliste bo gis rek yonent nañ ko téla def ci sen bop ndax wala qad wasalna lahumul qawl koku defa upp 10 millions ci nit yow ngay kenn manu lo defar xef nga xey jox len information ni nañ ko jëfëndiko yow yonent nga yow yonent nga il faut que manu ko na respecté lool wala qad wasalna lahumul qawl la'allahum yatadhakkarun al'audatu ila dhikra al'audatu ila dhikra ndax yalla dafa wax ni ci may mujju du waxal arab lay wax kon nak na wajjal arab mu wajjal kon nang mi jundi at luqal arabiyya luqal arabiyya di ko organiser en tariq al fitra la en tariq al wahy walakin en tariq al fitra ni di ko ko organiser al luqal arabiyya non lay defé parce que xamna ni yonent bi bi muy mujju waxal koko arabiyya lay wax bu ko defé fexena ba ñu tégal ko garde fu yépp ci bir luqa bi nga xamni ki muy waxal lu mu yakamti du na nek ku babar ndax kuy wax ak yalla ñaar rek ngay waxe mom ubbi sa nopp du tej sa gemmi ku yalla lay waxal fuk ñaar ye nga nanguko ubbi sa nopp du tej sa gemmi lolo tax garde fu yi ci luqa al arabiyya amul ci benen luqa amul ci benen luqa xeyna anglais am nañ ci dara français yi am ci dara allemand yi am ci dara mais ku ci nek bo ci amé benn sax bare na bu ko defé benn garde fou lay doon ci sa langue wala ñaari garde fou alors que arab yi am nañ ci luat fuk garde fou yu nga xamni fuk ngir nga taxaw ci fuk nga taxaw ci parce que bo ci taxawul kenn du xam li nga tuddu lan la jamono ji ñu tollu ni nak am wir jafé na lool ku nekk ak lamiy jambat pharmacie al maktoum indi leen ay solution yu gaaw yombu te disponible yow mi am ndoxum city yaram buy xassan yaram buy tang sa kawar di rouss say tank di xar gaawal gaaw jog ko pharmacie al maktoum ay produitsam disponible partout au sénégal yow mi amé hémorroïde mo xam interne wala externe fexel rek ba jot ci grabu pharmacie al maktoum même bu féké né sa biir da fay joy lu bari di yuxul for ba sax yow da ngay jaxlé gaawal rek jog ko ak pharmacie al maktoum yow mi télé amé faiblesse sexuelle doxal nank dem ba ci pharmacie al maktoum solution bi fi la fekk bax pharmacie al maktoum ay produitsam disponible partout au sénégal ak sax ci bitim rew bu dé yeen ñi nekk sénégal joko len ak mam cheikh tidiane job numéro bi di 77 604 0771 bu dé yeen ñi nekk ci douane italie joko len ak el bachir fay numéro bi di +39 338 916 0390 bu dé yeen ñi nekk ci douane espagne barcelone ak liko weur joko len ak cheikh sadi numéro bi di +34 602 11 12 28 yeen ñi nekk ci douane angleterre wote len ci +44 77 22 08 89 57 yeen ñi nekk ci douane maroc joko len ak cheikh tidiane sar numéro bi di +212 681 289 672 li gëna neex nak ci pharmacie al maktoum moy indi nañ len ay savon yu bes tak ngir xex lepp lu jëm ci walum ndoxum city di défar sa tay ba mi ness ne si kon nak gaaw len contacter pharmacie al maktoum ndax té kat wir gu yaram baxna ci doomi adama jarama pharmacie al maktoum Agence immobilière Diaspora Sopunabi ñew ngir réaliser sen rêve yow mi bëgg terrain papier yu légal ñewul fi ci Diaspora Sopunabi mën nañ la jaay terrain defal le plan gérer les walu construction ci nañ ko bëggé seen yene moy bëpp sénégalais am dëkk way ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi ties adresse de Vanguent près de la mosquée de la Zak bu ngeen bëggé digg dal ñuut ñat ci walum suuf jeexna fi ak diaspora sopunabi da fay teggu ci deug andak djub ak djubal diaspora sopunabi moy solution bi wor